يا من يرى ما في الضمير ويسمع. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum. du tilim waaw du tilim di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow mi doon gëstu ngir am téere boobu sa jaaxle jeex na. du tilim ñi ko am xam nañu njariñam di gàllaaj bu yàgg bu fi mag ñi bàyyi woon yow jigéen bi nga xam ne danga të am borom kër raba la jàpp seytaane moo la jàpp wala làmmiñ wala bët bés boo amee du tilim borom kër yomb la lool ba ci jigéen bi nga xam ne mënul toog ci néegu sëy def laak lu mën a doon bés boo amee du tilim daa toog ci sa biir néegu sëy du tilim ànd ak ay sangat yu am doole macha allah gaaw leen wuti gàllaaj jii di du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top nekk ci Ouest Foire ci 77 583 86 53 wala ci 76 427 97 53 wala ngeen envoyé ko message ci whatsapp bi ci 77 959 08 97 oustaz Sidi Top mën ngeen jokkoo ak moom ba ci yéen ñi soxla listixaar aju bu ngeen am mën ngeen jokkoo ak moom ba ci gént bu leen jaaxal jokkoo leen ak moom yéen soxna yi doon laaj ci gàllaaj yu du tilim gaaw leen jokkoo ak oustaz Sidi Top ku ko am yëg ne am nga gàllaaj yu mag ñi gaaw leen wuti du tilim. aoudubillahi min asheytaan irrajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di rafetlu ànd bi ngeen ànd ak seen chaîne bii di alquran karim zikrun wa shifa di chaîne bu leen di baaxee njëriñ ñi nekk ci alquran ngeen mën cee aaru wala ngeen mën cee faju wala ngeen mën ci ñaan yàlla wala ngeen mën ci muslu ci yàlla wante di leen fil seen i gént ku ci am gént mën nga ko envoyé ci numéro bi ku ci am aajo itam ci alquran mën nga ko envoyé ci numéro bi incha allah ñu déggante ci kàttanu yàlla incha allah tey ñu ñëw ak yéen ci firi gént bunt bu am solo mooy gént gis deret bu génn ci sa awra maanaam bu dee jigéen ci payam bu dee góor ci zakaram maanaam ci kanamam wala ci yaramam loolu la ñuy waxtaanee mu nekk bunt boo xam ne bari nañ ci ay laaj yu bëree bëri ñu waxoon ne daan ci fas yéene ubbi ab bunt tontuwaale ci laaju ñenn ñi balaa ñuy ñëw ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partager vidéo yi ci seen ay mbokk ak seen i xarit seen i wala ku am gént itam mën ko envoyé ci numéro bi comme ni ñu ko waxee. gént gis deret di génn ci yow dañuy njëkkee ci góor goo xam ne dafa nekk ci néegu sëy wala góor goo xam ne célibataire la maanaam góor daal fu mu géntee gis deret bu génn ci zakaram maanaam ci kanamam fu mu ko gisee ay bakkaar yu nekkoon ci moom la yuy dañ bu fekkee da nga amoon bakkaar boo def tuuboon ko yàlla mën na xamal ne yàlla nangu na la sa tuub maanaam dañ bakkaar la gént gu baax la ci góor gént gis deret waxuma man yu firi woon naa ko lii deret laa wax boo xam ne dafay génn ci kanamu góor bu yor soxna bu fekkee dafa gis nag moom góor ki gis na deret génnewul ci kanamam mais ci kanamu soxnaam lay génnee maanaam mu gis soxnaam bi deret di génn ci kanamam baaxul déq maaliya la maanaam dana nekk ay xat-xat ay jafe-jafe financièrement dana ko am maanaam ala kulli xaalin du gént bu baax a baax am na ñu wax ni ay objectif la wala ay lu mu bëgg réaliser loo xam ne du am kàttanu def ko ahdaaf la yastatiu taxqiqaha maanaam mu am lu mu bëgg réaliser projet la wala lu mu doon loo xam ne daal du sotti kon baaxul ngay jàpp góor boo xam ne gis na ci kanamu soxnaam deret di fa génn baaxul bu fekkee nag góor goo xam ne dafay gis borom këram wala boog soxnaam mu gént mu set ci deretu règle maanaam soxnaam dafa nekkoon ci ngànt mu gént soxnaam di set ci ngànt bi baax na tadullu alal faraj gént gu baax la bu fekkoon nekk ci ay xat-xat ak jafe-jafe yàlla dana ko ca defal sutura waa kay ñi ne taxallus minal masaakil benn rek sorewul bu fekkee ne dafa gént ci biir gént mu gént gis borom soxnaam set ci deretu règle ba pare mu ànd ak moom mu ànd ak moom lépp ci biir gént gi baax na tadullu ala rizq al kathir maanaam wërsëg bu bare bari moo xam xaalis la wala xéwal yu bare bari yu nekk mu ngi ñëw ci moom gént gu baax la gént sa soxna ci benn guddi wax naa la gént mu set ci deret rek
jafe-jafe yu jeex la. bu dee da nga gént ci même gént gi mu set ci nga ànd ci ak moom ci guddi gi xéewal ak wërsëg la bu ñëw ci yow baax na baax. bu fekkee nag gént nga mu set ci deret ba pare nga bëgg a ànd ak moom muy gàntu, maanaam gént nga ne sa biir gént nga sa soxna dafa nekkoon ci reegal nga gént mu set ci biir gént gi nga bëgg a ànd ak moom ci biir gént gi muy bañ, baaxul. bu la fekkoon ci liggéey boo xam ne yaa ko moomal sa bopp, liggéey bi dana yàqu. bu doon ci place liggéeyukaay mën naa am ñu dàq la fa wala nga ñàkk place ba. boo la fekkoon ci commerce da nga am perte bu méttee métti, baaxul. kon loolu hada bi nisba li rajul bokk, maanaam loolu moo dellu ci góor. bi nisbat lil mar'atil mutazawwija, maanaam jigéen boo xam dafa nekk ci néegu sëy nag mu gént gis deret, fii génnul ci waaye da ko gis ci yére yi muy sol, maanaam sa yére wala lu mën a doon ci yow nga gént daal gis ci deret, baaxul. te dalla zalika ala anna xawlaha annaas munafiq wala boog naas munafiq, maanaam tegtal bi leen la mooy am na ci ñi la wër ay naafeq yu la jege lool, baaxul. gént ci gis deret ci sa yére ci jigéen boo xam ne dafa nekk ci néegu sëy. bu fekkee nag ci kiyam la ko gis ci kolom bi mu muuroo wala lu muy teg si kawam mu gis ci deret, baaxul. wal iyaazu billah dalla ala zalika ala al marad, feebar la teg ci boo xam ne dana ko gane si, yàlla nañ ci yàlla musal, baaxul. gént gis deret ci sa miiru saal wala ci sa néeg nga jékki-jékki gis fa deret, baaxul ci jigéen boo xam dafa nekk ci néegu sëy. bu ko fekkoon ci liggéey ba dana ko ñàkk. bu fekkee amul woon métier wala amul woon liggéey, ay jafe-jafe famille la, maanaam dana am ay jafe-jafe ci wàllu sëyam wala ci ay doomam wala ci biir fa muy sëy daal, baaxul. bu dee ci sa miiru saal nga ko gis wala ci sa miiru néeg nga ko gis, baaxul. kii jigéenu ëmb la, ku nekk ci jigéenu wérut mu gént gis deret boo xam ne dafay génn ci kanamam, dalla zalika ala al wilada as-sahla, maanaam dana tegtal bi leen rek mooy yàlla dana ko may mucc, wante mucc gu ànd ak tawfiix, yomb am ci tudd ci am benn coono insha allah. wa dalla zalika ala rizq, danay tegtal itam wërsëg woo xam day ñëw ci yow, baax na lool. jigéen mu wérul mu gént gis deret di génn ci kanamam, maanaam sëyukaayam. jigéen bi jógee ci néegu sëy nag, femme bi nga xam ne doon na sëy waaye dafa divorce wala mu nekk maratul al mutallaq awil armala, maanaam mu sëy ba jógee ci sëy wala borom këram génn àdduna. bu dee koo xam ne dafa doon sëy ba tas, ñaar la mën a teg ti moom fu mu mën a gisee deret buy génn ci moom, ci yaramam la, ci sëyukaayam la, fu mu ko mën a gis baax na. tegtal bi leen rek mooy dana delluwaat ci borom këram bi mu doon sëyal, wala mu am beneen borom kër koo xam ne ku baax la. bu dee koo xam ne borom këram dafa génn àdduna, maanaam bu dee jigéen boo xam ne dafa doon sëy tas, tegtal bi mooy dana dellu ci borom këram ba ko yoroon. bu doon koo xam ne borom këram dafa génn àdduna, yàlla dana ko indil beneen borom kër bu baax a baax insha allahu rabbul izza. loolu moo dellu ci maratul mutallaqa awil armalam. lil bintil azba, bi nisbati lil bintil azba, maanaam jigéen boo xam ne célibataire la, mosul sëy, mu gént gis deret di génn ci moom ak fu mu mënta génn ci moom nag. zawaaj min shaxsin, maanaam dana sëy ak koo xam ni borom jikko la, maanaam góor goo xam ne daal ku yiw la, ku baax, wala koo xam ne ci fay bu baax la bokk, wala bokk mu nekk xibaar bu neex boo xam ne dana ñëw ci moom. loolu moo dellu ci jigéen bi nga xam ne mosul sëy mu gént gis deret ak fu mu mën a gént ci moom. yii nag ñëpp la concerné, góor buy sëy ak célibataire ak jigéen bu am borom kër ak bu amul borom kër yépp. koo xam ne danga gént nga gis deret ci sa douche, sa salle de bain la wala douche bi ngay sangoo wala lu mu mën a doon ci sa douche daal nga génn dem gis fa deret, mooy yow da nga nekk ñi ko xam da nga jël décision boo xam ne la muy yàq dana bari. xëy na bu la fekkoon nga nekk ku jiite ay liggéey wala nga jiite famille, da nga jël benn xaraara boo xam ne daal yàqu-yàqu dana bari, loolu baaxul. kon fu mu la dalee rek balaa ngay jël décision ci fan yooyu xalaat ko bu baax a baax. da nga gént gis deret ci suuf, ma xam ci suuf la ci nga ko gis wala ci yoon bi ngay jaar wala yu mel ni gis fa deret du bëree bëri, baaxul. da nga dund ci ay xat-xat yu métti baaxul.
ñëpp la gént gis deret muy génn ci sa bakken moo xam góor la moo xam jigéen ku mën doon dafa gént gis deret di génn ci bakkanam baaxul sa tusiibu maalan xaraaman da nga jot alal joo xam ne du nekk alal du lew amin bi du dagan te du baax. xuruju dam minal waj lil kull maanaam gént gis deret ci sa kanam fu mu mën a génn ci sa xar kanam baax na dalla zalika ala rizq al wasi' wërsëgu bare bu yaatu la. xuruju dam minal batni gént gis deret muy génn ci sa biir nga gént gis deret mu ci génn. zawaaj li man lam yatazawwaj bu dee jigéen wala góor boo xam ne mosul am borom kër bu dee jigéen la dana am borom kër bu dee góor yàlla dana ko may soxna su baax. wa xamlu lil mutazawwijin bu fekkee góor moo gént gis deret génn ci biiram na xam ne soxnaam ëmb na bu dee jigéen a ko gént gis na xam ne ëmb na. lii moo dellu woon ci buntu bi nga xam ne moom lañ jaglelee gént gis deret génn ci sa pëy wala fa mën a gént wa ma zalika alallahi bi aziz wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.